suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak a bari woon yërmande ci ñëpp ndeysaan waaye nag rawatina ci biir këram allahu akbar yow noo mel sa biir kër noo mel tey ñaata ci ay góor ñooy fàtte démb ñaata ci ay góor ñoom ñoo ndeysaan seen fierté ëpp leen doole seytaane fa la jaar ak ñoom aman day julli day woor macha allah sax waaye nag fierté dafa rëy seytaane fa la jaar ak moom rëy ba nga xamante ni lu rafet lu jóge ci soxnaam du ko gis waaye ay défauts rek lay gis ay ñaawteefam rek lay gis waaye di ko manqué respect déedéet bul fàtte démb yàlla nee na lu wala tansawul fadla baynakum fàttalikul démb ndeysaan les bons moments sa diggante ak sa soxna da nga war a génn ak sa soxna foow ak sa soxna reek sa soxna macha allah mu nekk sa xarit nga nekk xaritam waaye sa soxna rawatina des fois bu dee ñaari soxna nga am ñett kee fàtte nga ko wala ñee fàtte nga leen loolu mooy jeng te bépp góor bu jeng ci kaw suuf subhanallah ci ay soxnaam na xam ne bés penc noonu lay jengee ba yegg ci mbugal borom bi subhanahu wa taala yàlla nañ ci yàlla musal kon bul jeng waaye sa soxna wan leen ni da nga leen bëgg wanal sa soxna da nga ko bëgg nga ormal ko di ko may wax ju rafet di ko déglu aussi di ko jox nopp di ko déglu naam waaye di foow ak moom soo foowul ak sa soxna kan ngay foowal soo waxtaanul ak sa soxna kan ngay waxtaanal mais y a pas de sens fàttalikul sa wayjur bu jigéen fàttalikul say mbokk yi jigéen fàttalikul sa rakk ak say mag yu jigéen kii tamit nga bàyyi ko xel yërëm ko elle est faible yërëm ko yàlla yërëm la yàlla na yàlla yërëm ñu